jógee. li ñuy wax. waaw bu ñu jógee Porokhane nag xool quoi. mooy yokk doole nga xamante ne dañoo nekk Porokhane moo tax te technicien yi koy defar tamit faaw ñu Porokhane nag. toll li nga koy gën a may doole. waaw ci buntu xadaal bu ñu koy buntu xadaal. ndax coono bi ñu koy sonal. barricade bi ñu barricade bi bu dikk ba mënu dem mënu génn nit ku génn yor ab balam di dox di dem. ak jóge entraînement nga ne ko doo jàll ba ay jàppante di jàll. loolu fan la tamit ma yaakaar ne fii nii jëm président Macky Sall ak bakkan yi nga xam ne ñu ngi ciy want ndax jullit moom mu xam ne ne réew mi ñëpp ñoo ko bokk lii nga xam ne ñu ngi koy jiw suñu tool fekkee am na wala amul donte am na sax loolu am na sax mu xam ne doomu aadama rek ñoo nekk bakkan yi di ci rot est-ce que tax jar na ko. loo xam nga loolu laa dund na ko donte am na ndax parce que gisul dara tey jii bu doon lu am ñëpp teg seen bi. ndax Sénégal affaire bi enquête bi sénégalais yi ñoo ko defal seen xam nañ lépp li ci nekk fu ñu toll nii ñun déglootuñ ko ci lenn moom moo yoree jàmmi réew mi na ko na baare lépp teg ko ci suuf dëkk bi am jàmm defu ko lu mu gis rek na xam ne loolu parce que dëkk bi jàmm ji ci loxoom la nekk de Sonko moom bu ko bàyyiwut lu mu gis moo ko teg bopp kilifa diine yi wax nañ ñu képp lu waay xam wax nga ko ñëpp wax nañ moom mu dëgër bopp ñu du bàyyi mais lu mu gis rek moom la ñunu Adji Sarr dañ koo classé Mame Mbaye Niang moom waxaale wuñ ko moom defuñu ko sax nit ñun fee lañ ko teg waxuñuy waxam mais moom mi nga xam ne moom mooy président tous les sénégalais ñu tegoon ko ci bopp réew mii moom moo mën a indi jàmm tey moo ko mën a indi ëllëg bu ko indee xayrun bu ko indi wut lu mu ci góobee na ko gar ndax patriote yi moom fu mu leen woo dana leen fa fekk. yow gis nga ne bu yàggul lekk ba jëlee Mondiaye procureur de la République Bassirou Gueye def na conférence de presse mu mel ne kàddu yi mu doon wax moom dafa mel ne boo dégloo kàddu yi ba ci biir day mel day bëgg a setal Ousmane Sonko di benn côté bëgg a yokk pouvoiru Macky Sall kàddu yi Bassirou Gueye yow jaaxul la ci benn côté. Bassirou Gueye ay waxam bu kenn wax xam nga lu tax xaw ma kenn wax ay wax mooy conférence de presse boo ko xoolee ba mu jeex tàkk nu mu dégagé ay responsabilités am dama lijjanti surxal Sonko setal Macky Sall ñun déglu nañ ko bu baax a baax mais loolu intéressé wu parce que lu tax intéressé wu moom Bassirou Gueye moom li moom génn gi mu génn noonu du yëfi boppam direction la ñun xam nañ lépp ñu ngi koy sant bu baax nag ci génn gi ndax am na lu bëri lu mu leeral loo xamante ne nit ñi xamuñu ko ci seenu tooñ buñ dëkkee tooñu Ousmane Sonko di ñaanal Seydina Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla suñu borom defal jàmm defal ko tawfeex man Porokhane bii ma ñëw maa ngi koy ñaanal yàlla suñu borom mu teg ko ca yóbbu ko ca palais ba laa koy ñaanal. amiin jërë ngeen jëf.